طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. ñëw seet si waa kër Serigne Fallou Mbacké ko defee rek kon ñu daal di ñëw laayante moom yenn kàddu yi. avenue Niani Sow di waa kër Serigne Fallou Mbacké mi ngi nekk Démba bu ko defee Démba ñu nuyu la rek bàyyi la nga nuyu téléspectateur Al Amine TV. waaw salaamaaleykum waa Thiès salaamaaleykum waa àdduna nuyu naa ñëpp di siyaar ñëpp waa di nuyu tey sama jigéen ju ñaawul bi ànd ak waa télé Al Amine ñëw seet si ma dëgg neexul tey daal fii dina toj dëgg neexul baax sëñ Fall. waaw dëgg neexul nee na kon tey fii dina toj kon tey émission bi spéciale lay doon ci biir Al Amine TV ak émission jaar jaar bu ko defee rek Démba kon ñu bàyyi la nga wax ñu kan mooy Démba. waaw dëgg neexul Démba Diaw mooy benn jeune bu am ambition benn xale bu am jom benn xale bu nangoo liggéey benn xale bu gëm boppam bu dund lu metti bu daj loo xamante ni tey buñ koy toog di fi wax sax du fi jeex Démba tey mi ngi nekk jeune boo xam ne mi ngi bàyyeekoo benn région bu ñu naan Diourbel juddoo Diourbel yaroo Diourbel màggoo Diourbel ànd ak zimoowam xaritam magam muy Daouda waaw tey kookoy Démba Diaw. waa dégg ngeen ni mu leen nee na comme Démba Diaw mi ngi nekk dëkk région Diourbel léegi Démba bëggoon nañu xam tamit ba xam yow jàng nga moo xam alxuraan la wala école. bëgg nañ tamit nga defal ñu si tuuti rek si sa kii. waaw jàng naa école macha allah mais dama teel a daw ndax xale su amee tey yenn yoo xamante ni en fait da cee nekk école bi du ko yitteel moo tax biñ duggee 6 heures biñ duggee 8 heures dañoo wàcc 6 heures bàyyi école bi jàng bi soriwuñ ci classe géwél yi lañ ko bàyyi rek muy seconde fa lañ bàyyee école bi. Alxuraan jàng nañ ko ndax bi ñun ay doomu jullit lañ nekk ay taalibi Serigne Touba nekk ay taalibi Sëñ Fallou biñ jugee suñu yaay dugal nañ ñu daara ñu jàng xam nañ xam-xam jàng nañ ba wàcc maanaam tey soriwuñ ci lool ñu teel ko arrêté dugg si njaay mi nag mu nekk loo xam ne duñ ci gan dañ cee judd bi ñuy nekk xale lañ koy tarbiyu dañ daan jàng sax école tëj ñu dem Dakar di jaay ay caleçon ay survêtement lu ne jaay nañ ko man jaay naa mbuus ambulant naa lu ne ànd ak sama mag Daouda mu nekk jaaykat tissu boo xamante ni ku ko xamul ci dëkk bi dégg nga ko mu nekk koo xamante ni jeune bu am ambition la jeune bu am jom jeune bu nangoo liggéey jeune bu bëgg boppam jeune bu am fulla ci lu muy def koo xamante ni tey yàggul si njaay mi mais macha allah tudd ñu ngi koy tudd foo xamante ni duñ fa tudd sax grossiste yu mag yi. tey mu ubbi place bu toll nii jox ma ko. ne ma Démba yow bi nga xamante ni yow maag yow sunu yaay la ak sa yaay après ñu judd maag moom sama ami d'enfance tey mu jël lépp ne ma caabi yaa ngi noonu boutique baa ngi noonu sa alal la su yàqoo moom. jaar la kon ba tey ñu ngi ci biir émission jaar ñëw fii seet si waa Démba nee nga arrêté nga jàng léegi lan moo waral nga arrêté jàng. waaw li tax ma arrêté jàng bi du dara lu dul tey dama nekk jeune boo xamante ni dama yàgg nekk bañkat dama nekk jeune boo xam ne dama juddoo ci famille bu rëy dama nekk jeune boo xamante dimbali seen yaay teel a dimbali seen famille ndax man aw ma kurul sama yaay tey moo ma dooleel moo ma jàppale moo ma dimbali tey lu ma am moom la. ne moo di commerce bi. waaw métier bi maa ngi ciy bëgg a yàgg ndax mën naa ne la ay 2010 ba léegi maa ngi si njaayam tissu avant njaayam tissu bi nag am naa ci yeneen ambulant yu ma nekkoon mooy comme lu ma la wax sànq muy dem naa Dakar jaay naa téléphone ambulant naa caleçon jaay naa ay kawas def naa lu ne tey mais tissu bi maa ngi ciy bëgg a yàgg dama daan sax jàng de vacances jot ma arrêté ko dem Mbour fa lañ jàngee njaay suñ lépp foofu la ñu daan dem Mbour di fa jàngee njaay loolu moo tax mais jaayam tissu moom ñu ngi ciy bëgg a yàgg macha allah. nee na jaayam tissu mi si bëgg a yàgg kon fi mu jaar fépp boo nga xamee nee na ambulant na def na lu ne da koo tarbi ba métier bi fii mu agsi nii mu agsi fii ba tax na comme ni ma la koy mën a waxee rek affaire bi da nga see judd maanaam héritage la doona la wala daf la neex nii rek
nga bëgg di def commerce bi wala nu fa demee noonu. dafa nekk loo xamante ni amour la su ñun dañ koo bëgg man bu may jàng dama ko daan wax dama naan man arrêté jàng ba dem jaay laa bëgg dama yàgg bëgg yokkal ma jaay la mais tey bu ma amee frère bu mel ni Daouda mu njëkk ma si njaay tosi tey mën naa ne la ginnaaw yàlla moo ma ci dugal bàkki Serigne Sali moo ma njëkk a fekk Diourbel na ma booy kañ dem Mbour liggéey bi ñu demee Mbour nag lu ne def nañ ko maak moom bokk nañ 100 francs reeree ko tëdd bokk nañ yëre sol ko ànd nañ géej nappi lu ne def nañ ko moom ma njëkk a yóbbu géej na ma dem ba kañ dem nappi mu nekk jeune boo xamante ni li ma la wax sànq rek macha allah am na ambition gëm na boppam fonk na ay waajuram am na ñaanu waajur macha allah dama koy ñaanal rek man gudd fan ak wér ndax sama yaay ak yaayam la woon. macha allah nee na yaayam la ak yaayam kon affaire bi tey mën nañ ne kon da ngaa judd ci affaire bi parce que fi nga jaar fépp li nga expliqué nii loolu dañ ciy kontaan tamit te di la ñaanal rek yàlla nga si gis loo xam ne si doo ko rëcc benn yoon daal. ba tax na beneen question bi ma ci tegaat mooy Démba ba xam doo am jafe-jafe ak yenn si clients yi. waaw léeg-léeg ñu am si ay jafe-jafe mais loolu dafa bokk ci dañ la koy jàngalaale ci booy dugg si njaay mi muy léeg-léeg nga jaay client mu dem ñëw ne bëggatuma li ma jëndoon wala nga dagg tissu 1 mètre mu nekk coupon client bi ne la jëndatuma léegi yow da ngay ànd ak liñ la jàngaloon bi ngay doog a dugg si njaay mi muy lan muy da ngay dal waxtaan ak moom kaf ak moom ree client bu nekk ak na nga koy attiré tey client mu dugg sa place jënd ca wax jala comme liñ naan kër boo fa duggee ñu dàq la na nga duggee moo baaxul tey client bu ñëwee dañ koy accueillir waxtaan ak moom kaf ak moom réew ak moom ambiance def ak moom la ñu saf dëgg neexul ñun nañ soxla sa xaalis lañ soxla nañ ci téye rek après lay jeex na. waa dëgg neexul nee na kon day naxante client yi ba am li mu bëgg te ndànk-ndànk nee nañ mooy jàpp golo ci ñaay bu ko defee kon dañ fay jaar rek daal di nuyu ki nekk sama côté muy Daouda ma nuyu la ziar la. waaw maa ngi lay delloo ziar Sakha di la delloo njukkal di la sant di la gërëm ci acte bi nga def tey waaw di la fay sa taxawaay masa coono tamit. maa di nga lii ndax Démba Diaw am na lu wax si sa diggante ak moom fi ngeen jaar ba lii ngeen jóg di daanu ba tey yàlla def lii mu def nii sa diggante ak Démba Diaw bëggoon nañ nga ñëwoon si tuuti rek lan moo waral nga choisir ko te amaana bokk leen ndey bokk leen baay mais xëy na da ngeen bokk jikko bokk liggéey nga wóolu ko ci lu bari tamit ñëwoon ñu tuuti rek sa diggante ak Démba. waaw Démba day rakk boo xamante ne ni tamit neex naa àndal neex naa doyloo. bëggul dara faalewul dara yëgul dara muy dara soxlawul tamit dërëmu jàmbur maa ko gis bëgg ko mu doyloo ma gis ci moom ay qualité yu baax tamit yàqaluma dara ci àdduna soo topp na samay digal di bàyyi samay tere comme si que may papaam ak yaayam te mën naa ne Diourbel dong lañ xamante sama yaay ak yaayam ñoo li mu wax dëgg la mais bu ko neexoon tey ma indi ko fii mu am yeneen tànk yu muy doxee mais contrôlé moo ko ci dara wër na yàlla man dama naan sax moom mooy gérant bi moom mooy lépp billaahi wallaahi wa taala yàlla koy sant daal di ko gërëm. kon yàlla barkeel comme ni nga ko wóolu tamit yàlla boo si gis dara loo ragal yàlla boo si gis loo réccu tamit yàlla dem ba seeni doom di ànd di doxale nii kon bu ko defee Démba dañuy ñëwaat ci yow rek dañu seetlu ne événement bu jub see yenn ci jaaykatu tissu yi nekk commerçant yi dañuy profité ngeen di yokk tissu yi loolu est-ce que dina leen faral di dal ngeen di yokk tissu yi di profité ci événement yi ak di par exemple Getzner yenn clients yi duñ comprendre ban mooy original bi ak deuxième choix bi day jaral commerçant mu wàcc ne ko Getzner laa lay jaay super ma ñoom gold alors que tel n'est pas le cas lan moo tax yenn commerçant yi di faral di def noonu clients yi te ñoom xamuñ ci dara seen bëgg-bëgg rek la ñuy xool. waaw tey loolu am na bëri na ci marché bi loolu dama la ci confirmer ci li nga wax ne la am na mais dafa nekk loo xamante ni tey boo nekkee tey koo xamante ni da nga doylu démb tey doog a ñëw tey am na yoo xam ne doo ko caaxaanee boo xam ne xam na àdduna jàng na te loo meetere fii ci tissu di nga ko meetere waat fa nga jëm ndax dañuy dem yàgg-yàgg comme li yàlla wax kullu nafsin zaa'iqatul mawti bakkan bu ñoom dund di nga ñam dee te ñun ay jeunes lañ te dañoo bëgg dara dañoo bëgg fu ñuy dégg commerçant yu mag yi ñu dégg ñu fa loolu nag lu muy laaj mooy liggéey bi nga nekk nii nga sellal ko muy jub muy wax nit ki dëgg tey tissu bu ñu lay jaay day nekk tissu boo xam ne day nekk tissu bu raar day nekk tissu boo xam ne tissu bi ci boppam lañ lay jaay suñ lay jaay Getzner original dañ naan la Getzner original lañ lay jaay suñ lay jaay mbagin riche super gold bi dañ lay naan mbagin riche lañ lay jaay ñun noonu la ñuy doxee ndax ñun waa kër sëñ Fallou lañ
kii taalibe sëñ Abdou Karim la man ma nekk taalibe sëñ Ateex ñoom ñaar ñëpp di doomu sëñ Fallou kon boutique bi ñu tuddee ko boutique sëñ Fallou kon ñun amatuñu droit def loo xamante ni lenn loo xam ne du neex yàlla ci lu neex yàlla la ñuy dox te ci njub lañ nekk ci njub la ñuy dee waaw loolu daal moo nekk. ah dëgg neexul nee na si njub lañ nekk si la ñuy dee te nee na loo mettre fii di nga ko mettre fële kon yàlla buñ leen di mettre fële di yow mal xayaam fu ñu jëm yàlla na yeex yàlla bu ngeen fa gis loo xam ne si da ngeen naan su ma yëgoon yàlla na lépp jaar yoon ba tax na comme nee nga du leen jaralu leen loolu mais yenn clients yi tamit est-ce que dina ñoom ñooy pousser commerçant yi ndax da ngay dikk di laajte ñu ne la tissu bi am na nga ne alors que du bii laa doon seet genre loolu tamit dina leen faral dal si clients yi. waaw loolu lim ñuy dal bari na léegi client day ñëw xuloog yow xeex ak yow saaga la lu ne menacé la maa ngi moom ànd nañ jaay client taxaw ne dañuy yóbbu police ñu xuloog moom mais après dañuy wàcc ndax bu ñuy jàngal liggéey loolu bokku ci xuloog client bokku ci ndax nee nañ client c'est le roi client bi tey moo ñuy dooleel moo ñuy may xaalis ñun ñoo koy jox la muy sol mais moom tamit moo ñuy doole xaalis tey buñ koy indil tissu ñun dañ koy indil tissu qualité dañ koy indil tissu bu raar te dañuy am façon tissu yoo xam ne mën nga dugg ci marché ba génn te doo ko gis mais tey grâce à Daouda moom mooy dugg Dakar mën naa ne la ci oto yi lay dem ak ñëw rek man maay toog gérer waaw mu indi façon tissu yoo xam ne macha allah qualité lay doon original lay doon ba ku dem ba ak Serigne Saliou di nga bëgg a ñëwaat te da ngay ñëwaat indaale ay nit ndax tissu buñ lay jaay. da ngay ñëw indaale ay nit ba tey loolu kii wax loolu moom Daouda si yow laay loolu si yow laay ñëwal si koy ba mu mel na Daouda dafa mel na affaire arrivage su tissu yi yow yaa ko gérer donte Démba moo gérer nekk ci biir place bi mais yow yaay dem di dox di gis Daouda yow da ngay dem mu jaral la nga dugg oto wala da ngay toog fii woote def WhatsApp wala nga def Snapchat ñu andi la tissu yi wala daf lay jaral nga dugg oto jéggi raay daal di dem seeti bagage yu baax yi. man de ni may liggéeyee man wax dëgg yàlla mooy su ma gisee loo xamante ne nii rafet na ñu envoyé ma ko man du ma ko jëndee par WhatsApp damay dem ba fa mu nekk xool qualité bi xool quantité bi ndax arrangé na ma ndax lii client yi noonu ko bëggam déet ma proposé ko jënd ko. bëri na ay tissus yoo xamante ni tamit man maa koy imposer client yi di leen ko créer du xewee fii mais dama koy indi pour imposer ko pour mu xew bañ na ko man li ma fiy toog sax bëriwul ndax ay allo Dakar lañ may wooye ak ay voyageurs dëgg yàlla. nee na allo Dakar lañ koy wooye maanaam daal moom di dikk lépp ngir chercher rek ngir bëggal waa Thiès ngir bëggal al client am bëgg loo xam ne dinañ gis loo xam ne si fii si biir waa kër Serigne Fallou duñ ko gis feneen kon Démba yow laay ñëwaatal mu mel na ne nga loolu gannaaw bi ngeen defee noonu lépp di dugg fu di dem fu sori di chercher ji bagage yi léegi li ma lay bëgg laaj question boobu moom yéen ñaar laa koy boole xam naa da ngay wax bu paree moom mu wax léegi ba xam da ngeen am ambition bi ngeen am si métier bi mooy da ngeen koy continuer ba lu yàlla def muy noonu wala da ngeen a bëgg a jox ñeneen relais yi maanaam seen i rakk wala nu ngeen ko bëgg a doxalee daal. waaw liggéey bi tey dafa nekk loo xam ne amour la si ñun lu ñu bëgg la dafa nekk loo xam ne tey mën naa ne la judd bi bu ñu nekkee xale ba léegi ñu ngi ci waaw tissu bi moom newut loo xamante ni dañuy jékki-jékki bàyyi ko ndax yeneen yoon a ngi ci mais du nekk loo xamante ni lu ñuy bàyyi la lu ñuy ñëw la suñuy rakk ngi ñëw suñu ginnaaw ndax moom am na rakk man am naa rakk tey dañuy ñëw former ñooñu noonu jéem a doxal ndax tey voyage baa ngi fii di dem Chine di dem fu ne di ñëw Dubaï pourquoi pas léegi bento tey su loolu amee ñu former suñuy rak tey ñooñu noonu la ñuy doxal ñu dem ñu nekk jeunes yoo xamante ni tey dañuy dem di xool tissu yi nga xamante ni tey moom ngay dégg te mosoo koo gis ñu la koy indil Thiès ndax ñun li ñu bëgg a def ak waa Thiès mooy di leen indi tissu boo xamante ni macha allah da ngay dem Dakaaru ñu la koy jaay lu cher ñu ñëw indil la ko Thiès jaay la ko lu moins cher. ba pare mu nekk tissu bu rafet foo ko sol ñu laaj la foo ko jëndee. dëgg neexul nee na foo ko sol ñu laaj la foo ko jëndee maanaam yéen daal si qualité ngeen dox ci qualité ak quantité. waaw kay kon Daouda yow ma bàyyi la nga wax ci loolu rek ba xam yow da nga fas yéene continuer ko wala da nga bëgg a jox kenn relais bi wala da nga bëgg a dund tamit yow bay dem ay Chine ak Dubaï di indi bagage yu baax yi. waaw dëgg la comme ni mu la ko waxee rek ñun yàlla dogal na dañoo am amouru jaay ndax jaay lañ fekk suñu papa di ko def ak suñu yaay. man jàngaloon nañ ma mais damay bàyyi di bàyyiwaat fu ne jaar naa fa lu mais 2015 la ma doon jàng di jaay fee laa doon lal ci suuf xalaatuma woon ne sax dinaa mës a nekk ci boutique di jaay ndax bi may ñëw Thiès di démarrer 40 000 francs laa fa indi
kon tey jii dañuy ñaan yàlla tey jii ñu nekk ci ba suñuy rakk fekk suñu ci waaw ñu gérer lépp tamit di jaar suñu fi ñu jaar suñu rakk jaar fa ñu teg leen ci yoonu siraatal mustaqiim ñu jàngal leen nit ñi jàngalee jaay ñu bañ cee am yàq akub defar. dégg ngeen Daouda de nee na bi muy ñëw Thiès nee na 40 000 la fi wàccee nee na di prince yi muy daw jàng di ñëw di lal ci kaw tali bi prince yi ñu leen di dàq di lalli mais teewul mu amoon courage rek ne un jour viendra lii dina ko fekke maanaam kaala gi ci bopp daal ci ndigg la njëkkee ah boo ko fi xaaru woon doo ko fekk loolu laa lay wax di lay ñaanal ne la yàlla yokk place yi daal xam naa ne presque ñu ngi si cappaandawu émission bi di la wax yow Démba nga joxe sa kàddu yu mujj ci émission jaar-jaar da tey yaa ngi si jaar-jaar nag waaw di sant yàlla en fait di sant tey sama yaay ndax man sama yaay mooy sama xarit moom laa bëgg moom laa am lu ma am moom la fu ma jëmit moom la di siyaar nag sama sëriñ ndax nee nañ tey fu waay nekk di nga am wéeruwaay man doomu sëñ Fallou mooy sama sëriñ muy sëriñ Atex Mbacke mu sëñ Fallou di ko ñaanal mu yàgg fi di ñaanal doomam sama wasi la sëriñ Baara Atex di ko ñaanal ak yàggte ak wér di nuyu waa Thiès sama cliente yëpp nag ñi nga xamante ni Démba dañoo jël rek Démba def ko seen Démba baak Serigne Touba fu ne la ma nit di woowee tey am na ñoo xam ne dañ naa ma Démba soo bàyyi woon jaay tisi ma bàyyi jënd sol tisi baak Serigne Saliou ñoo xamante ni su ma amul tisi buñ bëgg dañuy yóbbuwaat seen xaalis ba seen biir kër di xaar ba mu am tisi bi ñuy soog a ñëw moo tax may daw si seen bànneex tisi buñ bëgg ma indil leen ko loolu moo tax sama cliente yi Thiès yëpp aw ma seen fay ñoom daal tiitaroo naa leen damoo naa leen waa Thiès ndax yéen ndeysaan yéen ñu jàppale biñ jógee Diourbel ndeysaan dugg car rapide ñëw fii indi fii ay caay ak yooyu ndeysaan ngeen dalal ñu fii metti woon loolu nag Thiès buñ fii doog a ñëw metti woon na si ñun barki Serigne Saliou ci mbedd kaw tali bi lañ daan lal ramas bi dañu dàqe di ñu këppatal ba léegi nii mi ngi metti ndax barki Demba Ndiaye macha allah jël si nañu ma fii ndax lépp ci liggéey bi la ànd ñun jaay nañ ba tay auto police jàpp ñu yóbbu yendal ñu ngoon ñu bàyyi ñu loolu lépp bokk si mission bi nga xamante ni ñu ngi koy dox muy lan muy bëgg a teral suñuy waajur teral suñuy famille teral xale yi bokk si ñun ñëpp waaw ndax suñu borom dafa bëgg ñuy def social tamit boutique bi nag day dox ci social ci lu am solo dañuy dimbali ay nit dañuy jàppale ay nit waaw léeg-léeg nga ñëw bëgg liggéey ñu jël ay tisi jox la nga dem liggéeyi ba heure boo amee ñëw fay sa xaalis loolu lépp di ay social yoo xamante ni lu suñuy yaay diggoon la ñu suñuy papa digal ñu ko ñu koy def kon nag Thiès mu ngi noonu seen doom yaa ngi noonu bitigu Sëñ Fallou nekk rue avenue Ñaaña Saw boo passé jàkka ji waaw dem nga fi fekk ak Daouda dëgg neexul daal. barke Serigne Saliou tey ñoom ñun ay Baye Fall lañ parce que boo gi déggee Démba ni mu waxee rek nga xam ne bitig bi social la barke Mame Bamba laa lay tegal nii bitig bi social lay dox ndax da ngay ñëw amoo ñu jox la nga dem ba heure bu la neexee nga ñëw fay bu la neexee di dóor dàqee ñii si social la ñuy dox bu ko defee kon yow daal ñu jox la nga wax sa kàddu yu mujj yow tamit. waaw man de li may def di sant waa Thiès di leen gërëm di leen wax ne lépp ñoom la nuñ marché bu baax di sant góor yàlla yi di sant maire ñu fi nekk ñëpp góor mag ak ndaw su ma limee damay juum di sant ñëpp fii wër na alxuraanu karim ñëpp lañu bëgg comme si que ñoom ñooy seenu yaay maire yi lu ne la ñuy defal billaahi wallaahi wa taalaahi ñoom lu ne loo xalaat man mënuma wax daal dama am contentement si yéen tamit ci télé bi di leen delloo njukkal di leen sant di leen gërëm. moom de xam naa bu mënoon wax fii toj nee na mënul wax de mais li mu bëggoon wax lépp wax na ko Démba kon lan ngay wax waa équipe Al Amine TV bi nga xam tey ñoo ñëwoon doxantu fii di doon def ak yow émission jaar-jaar. waaw Al Amine TV ñoom gàcce ngaalaama ci kaw ci kanam ci lu baax dëgg neexul ñoom dañoo wuyoo seen tur sax Al Amine ndeysaan ndax ñun sëñ Moustapha Al Amine dama kaa bëgg barke Serigne Touba man taalibe Serigne Touba la mais Al Amine dafa nekk koo xamante ni barke Serigne Bamba dama kaa bëgg te yàlla tax nekk Serigne boo xam ne ku mu bëgg la kon nag yéen a may seen bopp tey njukkal yéen a delloo seen bopp njukkal ndax yéen a tuddee seen bopp Al Amine TV kon daal yéen Amine rek ndax boo ñaanee Amine nga ciy teg kon yéen Amine rek ca kaw ci kanam ci lu baax waaw numéro bi it duñ ko fàtte ñaari numéro yi 77 191 10 05 numéro Tigo bi 76 650 11 97 waaw tey koo ci woo di nga si jot Daouda wala Demba Diaw koo ci woo heure boo ko woowee ak
foo ko munti woo dina na ñëw dina la accueillir soo bëggee ñu livrer la tissu boo bëgg photo ko rek envoyé ñu tissu bi ak tissu bu munti doon ba Serigne Saliou Mbacke di nga si jot tissu bu munti doon si àdduna soo ñu photo wala nga indil ñu photo tissu bi dinañ la ko indil ak heure boo ko soxlaa heure loo ci bëgg dinañ la ko jox waaw ñun moom mu ngi noonu xale yaa ngi noonu ñaanal leen gudd fan rek comme ni ko Daouda waxee fii nii dañuy nekk ak maire yi dañuy bëgg dañuy dem ba ñu gënal leen seen doom yi ndax tey doo ne soo waxee day jeune marché bi dañ leen njëkk a wax mooy booy dëkkuñu Thiès mais dañ fiy def loo xamante ni tey ñi dëkk Thiès sax dañ ko fi def ñu lan booy dañuy teel a xëy dañuy guddee wàcc foo leen fekk ñun amuñu samedi amuñu dimanche amuñu xarit amuñu àndandoo suñu liggéey lañ xam suñu liggéey suñu xarit duñ génn guddi duñ dox duñ taxawaalu en tout cas ay Baye Fall lañ dinañ sikar danañ naan café waaw danañ naayaa biyee daal dinañ dund lu ñu neex xàppi waaw mais ci loolu lañ yem waaw. barke Mame Bamba émission bi moom gëm naa ne waxuma dund amaat da waaye dina yéex tey sama Baye Fall yu ñaaw yi ma dalaloon ci Al Amine TV di nuyu gagali de passage mi ngi noonu di doomu nday Daouda ziar naa ko moom tamit. waaw bu ko defee ñu jox leen dig daje di leen wax ne seen bokk seen xarit Sokhna Sakha bu Serigne Babacar moo ñëwoon fii tey marché central doon def ak yéen émission jaar jaar ñëw fekk si woon waa kër Serigne Fallou Mbacke di Démba ak Daouda sama ñaari jumeaux yi di leen ñaanal yàlla dëgëral taxawaay bi di leen jox dig daje ci beneen numéro ci beneen invité émission jaar jaar Al Amine TV bala ma du ma fàtte nag sama cameraman bu ñaar bi Cheikh ma ziar ko ñëwee wu maa dem te nuyu ma ko. ziar naa nday tamit ziar jaariya borom Thiès caay borom Medina Fall ziar naa la bu baax a baax di leen dox dig daje incha allah ci beneen numéro jaa ngeen jëf